mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. leen ak jàmm yéen ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen ak jàmm ci xibaar ki nga xam se ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye borom def fi gis nag moom rek la ñu jot ci ay xibaar ne daal islam bi daal dañ ko évacuer fa lay xam se moo di ca hôpital ba nga xam se nag fa la nekk di urgence mooy réanimation mu nekk nag Cheikh Bara Ndiaye islam bi nag bakkanam moo ngi ci xottu gerte ndax daal islam bi naan ak wér gi yaram daal jéggani na doy torop sax ki nga xam moo di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw nag moom ba mu nekk fële mois de juin ba léegi daal ma fële nga xam moo di ci prison ba léegi daal Cheikh Bara Ndiaye daal instant bi daal grève de la faim bi nga xam moom la nekkoon na di naqarlu daal liñ ko teg nga xam si ne àndu ci benn yoon moom mii di Cheikh Bara Ndiaye daal instant bi moo ngi ci état bu critique bu doy waar nag la nekk. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis